bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noonu leen yéen ñëpp te di leen siyaar fas yéene ñëwaat wéyal liggéey bi defaat kàddu téere bu ñu defoon tam jëm ci wàllu nodd ak àtteem ak lenn ci xadis yi wax ci mandarga mujjug jamono ngir mbokk ma ko sàkk woon. noo ngi tudd woon téere bi haada feggu téere bi lii moo ci nekk haada tuxfatul ixwaani wal wildaan fi maarifati axkaamil adaan wa shay'in min asraati saaxa fi ahadisi xayr bani xadnaan. firi ko daane lii ab téere la buy xamle nodd ak liqaam ak yee ca aju di ci xamle waale it màndargay tukkitalu àddina yi ko tedd ka sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi leeraloon ci ay xadisam. lil abdil muridi daif Muhammad Fadlillah al Mbaki ibn Cheikh Abdul Ahad ibn Cheikh Chouaib al Xadimi at Tuubawi Shiblil Xadim loolu ma nekk ci fegg wi. bismillah tàmbalee ko ci aoudu billahi min shaytaani rajim ñu ko tàmbale gi nag ngi dëppook àllarba fukk fan ak ñaar ci weeru rajab ci atum junneeg ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñaar di bam tashin ca gàddaay ga dëppook ñaar fan ak ñeent ci weeru fabraayir muy février ci atum ñaaru junneeg ñaar fukk benn 2021. bismillah dañ ko tàmbalee ci aoudu billahi min shaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim xasbunallahu wa ni'mal wakil ya rabbana salli salatan lam yura nadiruha wa mithluha laysa tura min alxalaiqi ala man fuddila ala jamihihim maan fadala maa salaamin la yura wa lam yura min alwara ala alladi qad suyira nuuran lahum muhammadi wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. ginnaaw loolu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di leen ziyaara di leen xamal ne noo ngi fas yéene xandi fii aslaf ci àttay nodd ak lu ca aju ci nees koy defee ak yees cay bañ ak fi muy ware ak fañ koy soppe ak fañ koy sibe ak waxtu wu ne lim bañu ca maye ci nodd ñu sañ ko caa def te muy lu ñu bari umpule ngir ñàkk jëfandikoo gi fii te muy lu am njariñ rawatina ci daara yi ak barabu yarekaay yi ndax dina tax ñépp mën a nodd gu jaar yoon ci seenuk raw te sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke radiyallahu anhu nafaxanaa bihi daana ko def. yii lañu bëgg a xandi mottalee ko as def ci mbiri màndargay tukkitalu àddina yi ko tedd ka sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi leeraloon ci ay xadisam. noo ngi ko tudde tuhfatul ixwaani wal wildaan fi maarifati ahkaamil adaan wa shay'in min asaati saa fi ahadisi xayr bani xadnaan. yàlla na ko yàlla nangu barkeel ko ñoŋal ko jariñ ci jullit yëpp ak murid yëpp jullit ñëpp ak murid yëpp def ko jaamu gu mu nangu gërëm ko faw tey liggéey bu sëriñ bi nangu gërëm ko. li ñuy xandi ci mbiri nodd nag li ci ëpp ci téereb sëriñ bi mu tudde tasawudu shubbaan lanu koy toxale insha allahu taala wa sallallahu ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallam la wa ala ali muhammadin wa sallam. cosaanal nodd aku yoonalam nee ñu ña nga ko yoonale ci at ma njëkk ca gàddaay ga mooy ba mu jógee Màkka bi ñëw Madina rek ndax dañu ne woon war na noo wut lu nit ñi xamee ne waxtu wi jot na am ñu ne nanuy wut ab jóllooli di ko fëgg ku tedd ka sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam digle ñu wut ko. ku ñuy wax Abdullah ibnu Zayd ibnu Abdillah bokkul ak ibnu Xaasim radiyallahu anhuma daal di tëdd guddi gént gis benn waay mu naaw ak moom yore ab jóllooli mu yooyu ñuy fëgg mu ne ko yow mbaa yàlla ji dooma jaay jóllooli bi mu ne ko loo koy doye mu ne ko dañu koy fëgg ngir di ci xamle jotuk waxtu yi julli yi. kooko ne ko xanaa du mën a jox lu gën loolu mu ne ko lu mu wax ko nii ñuy nodde ak aliqaame mu xëy dikkal ku tedd ka alayhi salaamaani daal di koy nettali gént ga mu ne ko géntu dëgg la insha allah ne ko sako Bilaal
radiyallahu anhu mu koy nodde ak liqaame fekk itam sayyidina Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu ñëw ne ko man it gént naa gént gu mel ne gu Abdullahi gii kon loolu mooy gisaan ne njariñal noddu ak àttey fayu ca bokk na ci xadis ne ñiy noddu ëllëg yomal xiyaam ñiy noddu ëllëg yomal xiyaam dañu leen di xàmmee ndax ñooy gën a gudd ay doq ak yeneen nee ñu wa man axsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila saliha al aaya ba aaya ba jeex ci noddu la wàcc moo tax ku baax ki sëriñ bi radiyallahu anhu fonkoon ko lool am na ko daan noddal ab bis am na ko daan noddal am bis mu yéex a nodd waaye daa dal ci kawam ne ko na mujj tey baa nga abal ma fii ndax man deesul foyee diine fi man boo xoolee an-nafaatu niskiya danga ko ca gis saytaane fu mu déggee ak nodd day samp xelam di faraxal basari sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu nee na woon ñaar rekk lay ñee ku mokkal alxuraan ba noppi nangu koo jàngale ak kuy nodd ñu ko bàyyi kañ ji daan nettalee rahimahullah sañees na di nodd booleeg di jiite ñu di la fay mbaa ngay nodd rekk ñu di la fay wala di liqaam ak a jiite ba tey ñu di la fay wala di liqaam ak a jiite mbaa ngay nodd rekk ñu di la fay wala di liqaam ak a jiite wala di liqaam rekk ñu lay fay waaye di jiite rekk ba noppi ñu di la fay dañ koo sib lu may fay ga di bawoo ci baytul maal wala muy waqf waaye nag nodd ak liqaam ak jaamu yàlla la deesu ca njissal lañu ca wax ci njariñ lépp ka ko sellal moo koy am ni ñuy nodde mu ñëw ci ni ñuy nodde moo di nii nu ko binde rek ngir ku ko jàng rek man ko bu wér moo di allahu akbar ca kaw a kaw teg ca ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah suufeel ko tuuti rek waaye doo leen yalu daldi waxaat ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ca kaw a kaw teg ca hayya ala salaah hayya ala salaah hayya ala alfalaah hayya ala alfalaah allahu akbar laa ilaha illa allah ca kaw a kaw nag waaye bu dee nodd gu mujj ci fajar moom gu mujj ci fajar moom boo waxee hayya ala alfalaah hayya ala alfalaah da nga cay teg assalaatu xayrun min annawm assalaatu xayrun min annawm door a wax allahu akbar laa ilaha illa allah liqaam nii lay doon mu ñëw ci liqaam laa ilaha illa allah foofu la yem daan ne liqaam moom nii lay doon liqaam ni bëgg a jàngale moo tax mu ne liqaam moom nii lay doon allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamat as-salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah fu ma tomb def ko nii ni ki tomb boobu fu ma tomb def ko nii da nga fa taxaw fu ma ko deful jërul taxaw ca noddu ga ak ca liqaam ga attey noddu ba ci njëkk mooy noddu ba ci njëkk moo di attey noddu muy atte yi noddu am lay bëgg a jàngale moo tax mu ne attey noddu ba ci njëkk mooy danañ ko sib moo di lu bàyyi ga gën def ga ñaareel ba
danañ ko sopp moo di lu def ga gën bàyyi ga. ñetteel ba moo di danañ ko xaraamal xaraam moo di lu def ga am bàkkaar. ñeenteel ba moo di danay war mooy lu ñàkk def ga am bàkkaar. sunna nag ak ngëneel foo leen fekk ci lu ñu sopp lañuy bokk. mu ñëw ci teqantal gi fa ñu koy soppe moo di ku nekk ci tukki doonte tukki ba matul doxub wàññi doxub bis maanaam juróom-ñaar fukki kilomètre ak benn akus laf mbaa ak ñaar bu dee kenn ak bu ñuy mbooloo du tee sunna la ñu nodd du tee sopp nañu nodd la sopp nañu mooy fi ñu koy soppe lay wax mooy fa ñu koy soppe moo di ku nekk ci tukki doonte tukki ba matul doxub wàññi doxub bis maanaam juróom-ñaar fukki kilomètre ak benn akus lëf ba ak ñaar bu dee kenn ak bu ñuy mbooloo foofu lañ ko ci soppe fa ñu koy sunnaale moo di jàkka ju ne sunna su feddaliku la ñu nodd fa waxtu julli wu ne jàkka ju ne sunna su feddaliku la ñu nodd fa waxtu julli wu jot wu ne ak doonte jàkka yaa sasaloo ba tey fu mbooloo di daje te ñu xam ne bu ñu noddee am ko julli si mbaa ñu julli si sunna la ñu nodd ak doonte fa ñu dëkk lañu ne wala ci tukki. ba tey fu mbooloo di daje te ñu xam ne bu ñu noddee am ko julli si mbaa ñu julli si sunna la ñu nodd ak doonte fa ñu dëkk lañu ne wala ci tukki. fa muy ware moo di ci dëkk bu mag li ñuy wax njéende dëkk bu mel noonu moom waru kifaaya la fay war maanaam bu ñu fa noddul ñëppay am bàkkaar ak doonte wenn waxtu rek lañu noddul waaye bu ko kenn defee rek war ga wàcc ña ca des waaye am nañu ne nag bu baax war def mooy jël abaja. fa ñu koy sibe moo di mbooloo mu newul ci tukki dañu xam ne bu ñu noddee kaneen du ñëw di julli si ca ñoom lu may am ñoo xam ne foofu dañ ko ci sib lu may am ñoo xam ne ci seen nodd gi lañu daan sukkandikoo ci waxtu yi kon ñooñee ci daan sukkandikoo ci ñoom day tax ñu sopp seenug nodd ñoom mbooloo moomee nekkul ci tukki niki daara yi amuli jàkka wala zawiya yi ak yenn gaaram palaas yi ak di noddal julli gu faatoon ñu koy fay loolu dañ koy sib mbaag naafila moom it dañ koy sib fa muy xaraame moo di noddu jigéen daa xaram wala noddu te waxtu wu jotagul ndax fen la moo tax ba mu des jullik suba moom maye nañu sunna la sax sunu xaajee guddi ga fa jant ba di soye ak fa fajar di fenke ak fa muy fenkale waaye fajar di fenke la bëgg a wax fa jant ba soye ak fa muy fenke moom fajar bu nga ko xaajee juróom benn xaaj bu juróom yi wéyee rek ñu noddal ko moo tax mu ne ba mu des jullik suba moom maye nañu sunna la sax sunu xaajee guddi ga fa jant ba di soye ak fa muy fenke moom fajar a ko tax di wax ak fa muy fenke moom fajar bu ñu ko xaajee juróom benn xaaj bu juróom yi wéyee rek ñu noddal ko ñu tàmbali faa nodd di jëm fajar nodd bu njëkk looloo ko xandi kon gis nga ne àttey sariya yépp danay am ci nodd ba mu des ak dagan moo di lu def ga yamook baga ndax àttey sariya yi juróom lañu lu war ak lu ñu sopp ak lu xaraam ak lu ñu sib ak lu dagan yi ñu sopp ci nodd mu ñëw ci yi ñu sopp ci nodd moo di ku dégg kuy nodd bu ne allahu akbar nga wax ko yow nga wax allahu akbar mu waxaat allahu akbar nga waxaat ko bu ne ashhadu an laa ilaha illa allah nga wax ko bu ko waxaatee nga waxaat ko bu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah nga wax ko bu ko waxaatee nga waxaat ko daldi noppi ba mu àggal nodd ga daldi noppi ba mu àggal nga wax ne allahumma rabba hazihi da'wati tammati was-salati al-qa'imati aati sayyidana muhammadan sallallahu alayhi wa sallam al-wasilata wal-fadilata wad-darajata ar-rafi'ata allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim
allahumma inni as'aluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira lii mooy nettalik noddu ku koy wax ku tedd ka sallallahu taala alayhi wa sallam dana ko ramm ni mu sax ci xadis bu wér. bu fekkee nag ñaari ashhadu an laa ilaha illa allah ak ñaari ashhadu anna muhammadan rasulullah déggoo ko ngir dalee na suufeel muy ñaari njëkk yaa ko tax di wax déggoo ko ngir dalee na suufeel kon bu leen di waxaat ca kaw nga koy waxandoo ak moom door a noppi ba noddu ga daanu nga teg ci ñaan génn wax léegi muy allahumma rabba haasi daawat taama googu ba ca fi dunya wal axirati gi iñ ci sopp itam bokk na ca kay noddu it na doon ku neex kàddu te xumbule ko te taxaw fu kawe bu yorul micro bu ànd ak ay pollu te amug laab muy te jàpp wala mu sangu te taxaw bañ a toog su dul ngànt te doon kay liqam itam mooy kay noddu doon kuy liqam itam lu ñu sopp la